بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه ñu ngi ciy tooñ benn waay bu yàlla may àdduna mu bew benn làbbi ñëw seetsi ko ni ko man dey dama am urgence ma bëgg nga abal ma lu ma war mu di ko xool bu mucc mu di ko won ni ko jëppi naa la daldi ne xale bi indil ko mbaam xale bi indi mbaam mu ni ko duma ko war mu ni ko léegi da ngeen di rëy mu ni ko déedéet sang ba daf ko waroon man nag lu sang bi war sañatuma ko war kon jox ma ci yaa xayti yi ngay war ñu di ko tudde fas waaw mu daanu jël bu rëy ci la jógee dàq collaborateur am yépp ni ndeke bi may xale ba léegi da ngeen may jay rek waaye waxu leen ba seetal loolu parce que doomu kilifa yépp noonu la ñu mel dañu leen di cogg ñu defee ni lool rek ay àdduna ba ñu xëy màggat ci waaw àdduna bu tukki bu ko defee ñu jàppee leen otage te dootu ñu rëcc ña ca des di ko doxal ci seen tur te duñu leen tàggu seetal loolu seetal loolu bu ko defee su loolu dañul àdduna bu tukki lay doon waaw kon àddunay otage lay nekk waaw baaxul baaxul mukk baaxul baaxul de donc noonu rek la bu ko defee bu la wóoree ni yàllaay sa borom te jox na la autonomie da ngay xam sa bopp waaw da ngay xam sa bopp xëy na doo jànni kenn waaye doo topp kenn nit waaw li nga wóolu rek ci ngay nekk waaw ndeysaan dafa am bés soxnaa sukka ni ma man dal Cheikh dama jaaxle ma ne ko lu tax mu ne dama xam ni mënoon nga noppalu ci àdduna parce que boo nangu woon di sol garam bu rek di tëdd ci piliyaan bi ma di la toggal ñu wër la ma ne ko ay waay dem kooku ma koy may sa tënd la ma ne ko kooku dootul dara ma koy may sa tënd te loolu benn mag boo xam ni jàngal na ma alquran mas na ma ko wax parce que bi fi góor gi jógee daf ma mere ñu di ko laaj nag yow lu dox sa diggante ak Cheikh mu ni parce que dafa waroon di sol manto toog fi bàyyam daan toog ñu wër ko ma ni wër ma pour lan loolu kenn mësu ko dégg kenn mësu ko dégg kenn mësu ko dégg kenn mësu ko dégg waaye noonu lañ ko gisee bu ko defee ma tardel leen ñu tardel ma kooku dara jaru ko ba tax na foofu du yoon wa waaw foofu du yoon wa dafa am bés sëñ Babacar Si woo ma ñëw ca Dakar mu ni ma defal nangam ma génn rek defuma ko ñu teg ci ñeenti fan mu woote ma ñëw xam na ni defuma ko mu ni ma nan ko defuma ko ñu teg ci ñetti fan ñeent mu yónnee ma kilifa ma xam ni nag ci procès la jëm moo tax muy wut témoin wallaay ndeysaan di ko waxal Cheikh mu def ko kilifa ga ñëw wax ma ko defuma ko waaw mu ni pat ma ni pat waaw ñu jeexal tournée bi dem Tiwaawan mu daal di woote nag woo Serigne Alioune ak Serigne Moussa ñu représenté tariqa bi mu woo soxna Sukan ak soxna ñu représenté famille bi moom mu toog nii man ma toog nii ñuy juróom benn mu ni waaw parce que dafa am lu ma ko wax te defu ko ma ni ko parce que bi nga ma koy wax danga ma ko wax en tant que chef de famille te chef de famille nag njabootam nawle lañu waaw ma ni ko te affaire boobu am naa ci élément yoo amul mu ni ma yan la ma wax ko mu taf gémmiñam non man loo ma ko woon wax ma ni ko ah naka laa la ko waxee ak sa mère ma ni ko duma la ko wax mukk waaye duma ko defit waaw waaw waaye ma yëg ni ba mu ca jógee dootul def lu mu diisowul ak man waaw
ndax xam na ni lu ma ca war a lank dama koy lank waaw loolu rek mooy li ci nekk ba tax na yooyu it da nga ciy bàyyi xel waaw yooyu da nga ciy bàyyi xel bu ko defee ndimbal lay doon sax ci ñoom mais ni ko ndax nag bu fekkoon ni ci côté tariqa la loo wax rek ñu def ko mais bii xam naa lu tax nga wax ko nit a def pression ci yow pour nga def pression ci man mu moom ma abadan mu moom ma waaw yoo ko kenn du ko nangu kenn du ko nangu te looloo xew nag looloo xew nag il faut pas que nit ñi di perdre seen autonomie ci seen biir ngëmte baaxul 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 ba tax na kon loolu mooy li nga xam ni moo nekk yonent bi sonal nañ ko ba mu ëpp ci mu weddi mag ñi lu tax mënu ko li mu siiwee ni dafa ormal mag loolu rek la du leneen waaye nag mag mu weddi yàlla kay wili pande ko ayul waaw wili pande ko ayul moo tax nanguwu ko yàlla ni ko bàyyil ma def ko à ta place ma saaga leen ba ñu tooy xeb ka mu ci gënoon fonk nga xam ni kooku buñ ko doon rey it du ko saaga yàlla traité ko de hamazin mashaa'in binamim mannaa'in lil xayri mu'tadin athim saaga ko ndey saaga ko bàyyi min ci alquran kooka xam ni ba ba dunay tukki fekk alquran di am loolu di am moom itam mu fayu ci yonent bi saaga ko ba jaratul ñaar dërëm dafay fayu parce que yéeféer la loolu pour wax la ni wattandi ko aada faratal ku aada lekk mënatuloo def lu la amal njëriñ du ci àdduna du ci àllaaxira loolu mooy li ci nekk looloo tax nga xam ni li ñu ko sëfoon metti na parce que ku dem ba am ñeent fukki at jikko yang ca am ñépp naw ko ñu di ko dindi par benn di sànni loolu metti na di dugal nag jikko yoo xam ne xaqiiqa koy boot waaw te jikko yooyu rek am solo waaw jikko yooyu rek am solo moom na la ñépp bàyyi waaye yow na nga daj sa bopp waaw na nga daj sa bopp waaye bu fekkee kilifa la jàppale nag ku la weddi sax du la ko ñemee woon waaw bu fekkee kilifa la jàppale waaw kooku noonu rek la toll ba tax na lu mat a bàyyi xel la lu mat a bàyyi xel la su ko defee yi ngay gis yépp def ciy dugg waaw ndax berk loolu mu wax mais ni mu nekkee dëgg dafa ëpp waaye ñoom itam gis nga li yonent bi wax ci ñoom waaw boo dee juif mu ni yaa tuddee sa bopp juif waaye yàlla tuddewu la ko boo dee chrétien mu ni yaa tuddee sa bopp chrétien yàlla tuddewu la ko waaw seetal loolu ba tax na kon nag sunu borom a ngi koy ëkku ba xam moom it lu muy def parce qu'on sait jamais parce que sa bakkan dafa am doole waaw balaa nangu ni yonent bi def ne mission bi rek muy bés bi mu koy déclarer ni ko sa mission jeex na waaw ba muy toll foofu du nangu ni ñu ngi ci yoon te te loolu waaye ba mu demee ba xam ni tuddewul jullit yi muhammadiyuun tuddewul jullit yi muhammadiyuun tuddewul ayatul quraan yi qurashiyaat tuddewu ko hashimiyaat yàlla xam ne wàcc na waseet ci la ko indile al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al islaama diina waaw mu jeex tak wàcc na waseet waaw foofu la ko si biiru jàppe si biiru boobu ko yóbbu àllaaxira waaw nga xam ni bëggul benn yoon ci dundam coono rek waaw lu mu ñaan yàlla mu may ko domp ko lu ko ëpp ci boor bi waaw ndax keroog bi mu ko ñaanee ci xaswatu Badr ni ko naa ko dàq te amul lu dul une poignée de faible waaw mu ni ko naa ko dàq te tuuti ndaar mee ngi ci kanamam mu ni yàlla naa ko dàq naa dàq ñii waaw ci ñu néew ñi ànd ak man waaw amuñu dara waaye naa dàq waaw seetal loolu seetal bii ñaan ak bii taxaw ak bii tiñal seetal loolu
ak bii tiiñal Muhammad tiiñal yàlla ndax ba mu ko waxee ñépp dégg na ñaan gi waaw ba mu ko waxee ñépp dégg nañu ñaan gi waaw ca la ko waxee ni ko ñii ñàkk solo ñii taxaw boo leen bàyyee ñu alku dootuloo am ci kaw suuf kenn ku la jaamu gi yàlla ci sa wàll kon nag li ci des man je m'en fous waaw daal di taxaw fële la leen dugg ba ñu gañe xare ba xamuñu waaw xaswatu Uhud ñëw ñuy tiitaru yàlla fexe ba ñu gañe leen waaw te keroog la ñu ëpp mbooloo ci la ñu ëpp gànnaay yàlla fexe ba ñu gañe leen parce que léegi adressé tuñu ci yàlla ci seen tiitër la ñu adressé waaw loolu la du leneen pour wax la ni yàlla gis nga ki bind téere boobu te ñu di ko soow noonu def naka la ko waxeeti un risque qui s'appelle prière ñu ni yàlla santaane prière naka lay nekkati risque loolu mënuñu ko dégg ma ne xanaa jàngu leen Sidil Hadj Malick Maodo wax na ni booy ñaan yàlla bu ko ñaan lu dul farata mukk boo ko defee mu gaañ la ndax dafa xam ni danga koy fonto mag mu toll ni yàlla di gérer des milliards et des milliards d'univers par jour amul loo koy ñaan lu dul akara wala beñe loolu mënul nekk bu ko defee boo ko ñaanee lu dul farata mu gaañ boo ko ñaanee farata it dafay seet farata bi ndax sa priorité la wala du sa priorité bu dee sa priorité mu def ko bu ko defee it dina xam ndax mat nga ko wala déet ci la lay dompe waaw domp bu metti di seet ba xam lal def na ko Muhammad ci xaswatu Badr def na ko yonent yàlla Suleymaan ca projet mi ya parce que yonent yàlla Suleymaan dafa xëy rek ni yàlla def ma yonent def ma buur waaw bu ko defee sama yonent protéger sama buur sama buur protéger sama yonent te loolu bëgguma ku ko amati ci kaw suuf yàlla ni ko jox naa la ko yàlla ni ko jox naa la ko moo tax keroog bi Sidna Omar di wax yonent bi ni ko jógal nag waaw ndax yonent baa ngi ñu ngi koy wut kenn gisu ko wallaay ndeysaan ñu ngi koy wut kenn gisu ko ma nga nekk ma nga lal benn sagaru ndës ca ko ñu jàkka ja tëdd fa parce qu'il était fatigué physiquement laa wax waaw ba Sidna Omar fekk ko fa ni ko góor gu baax yi ay waay jógal wàcc adduna yépp ngi dagg wut si la buur bummi prince borom alal borom xam-xam ngay tëdd ci ndis gu bon gi ndeysaan mu jóg bu yaru ni ko da nga bëgg ma soppi nubuwa gi mu nekk nguur loolu nga bëgg léegi mu soog a fàttali ko ne ndekkee ci daara la nekk waaye nekkul ci nguur waaw mu dal di koy tuub parce que fàtte woon na ko ndax yonent bi àggoon na foo xam ne dafa woon nañ ni dafay xëy rek ni may buur bi te bu ko defee rek sunu borom fudd ndigam amul sax werante waaw loolu tax ñemewu ko waaw mu ni ko aturiduha kisrawiya waxam bu gàtt ba kenn mësu ko dégg aturiduha kisrawiya wallaay ndeysaan Sidna Omar di lox xam ni nubuwa bokkul ak nguur waaw du benn nubuwa kay lu mu rëy rëy borom dafay nekk ndongo daara waaw nubuwa lu mu rëy borom dafay nekk ndongo daara bu ci génnee rek yàlla yetam wa dal waaw loolu mooy li ci nekk ba tax na Sidna Omar mujj na nag xaw defe nag
parce que moom tendance am moo doon rek organiser mu nekk nguur ñuy nguuru te baxul de waaw donc daara du nguuru bu nguuroo rek àdduna tukki waaw maa la ko wax maa la ko wax ba yàlla dogal tabarkalla loolu moo fi nekkoon pour yonent bi waaye yonent yàlla Daawuda moom bëggul loolu li mu bëgg mooy yàlla jox ko nubuwa jox ko nguur bu ko desee nguur gi protéger nubuwa gi protéger nguur gi yàlla defal ko nag bàyyi ko ci nag ci ndaataata lax waaw waaw bàyyi ko ci nag di ko seetaan mu dem ci ba dajale ay projet yoo xam ni kenn xamul na mu toll dëkk mu ne daf fay def dara dem ba amatul lu mu lekk ñaar dërëm amatu ko bu ko defee mu woo chef architecte yi mu ñëw iram ni ko waaw naka la ñuy def mu ne kaa mën koy xaw ma ko parce que man li ma amoon yëpp leb nga ko te doo fay bar ni ko nag man bu ma waxati sax lu jëm ci projet danga may rey benn yoon parce que amatuma dara waaw lépp leb nga ma ko ndeysaan mu jaaxle lool urus lool sunu borom waa afarit mi del tin ni leen ci journée bi la bëgg ngeen jox ko budget yi mu soxla yépp waaw afarit yi tëb bi 6 heures di laata jot fu wurus nekk indi nañu ko fu jamaa nekk indi nañu ko budget yépp ñu teewal ko mu soog a commencé di liggéey chantier yi nag chantier par chantier wallaay ndeysaan